allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asira. bokki jullit yi fi teew noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi saahibil fadila alxalifatul aam li taifa almuridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan borom bi subhanahu wa taala suñ borom yàggal ko fi lool. di teg ci nuyoo bi kilifa penc mii di sëriñ Malick waaye di teg ci nuyoo bi kilifa jataay bii di sëriñ Khalifa mi nga xam ne mooy an naatiq ar rasmi lil usra al omariya moom ki xam ne moo yor kaddu kër sëñ Omar ba noppi doon kilifa jataay bii fi ñu ne. di leen ziyaare boog di ziyaare bépp jullit boo xam ne yaa ngi ci barabu jullikaay bii. li ñuy fàttalante teg bokk yi ab soññeele ci suñ jëmm jëm ci seeni jëmm ñu xam ne bisub tey bisub sant yàlla la waaye bisub tudd yàlla la bisub lekk la ak naan bis la boo xam ne araam naa woor ngir ngërëm yi ci nekk ak tiyaaba yi ci nekk ak lim doon sunnas yonant bi alayhi wasalaam ma waral képp koo xam ne woor nga ko wuute nga ak ndigal. bokk yi xam ngeen ne feet yi nga xam ne mooy feeti lislaam yi benn feet bu ci yàlla def ngir fo ak puukare wu amut. feet gum ci doon delloo suñ boroom njukkal la ak sant ko ma waral ñu war a bàyyi xel saa su weeru koor jotee ñi nga xam ne dañoo nekk ci caaxaan di tëgg aka way aka fecc ak seeni junjum buñ demee ba na ñi ngi séentu weer wi nga dégg ñuy publicité ci télé yi kenn ku ci nekk di wax barab ba nga war a tëgg ca guddik feet ga ñooñee war nañoo xoolaat seen bopp xool la doon def ci biir weeru koor. ñu xam ne feetuk lislaam du feetuk caaxaan du feetuk fo feetuk sant yàlla la ak delloo yàlla njukkal ma waral ku ci organiser dee ci organiser luy jëm ci sant yàlla ak njukkal suñ boroom waaye kenn waru cee woote lu jëm ci ay po ak i caaxaan bokk teg nag moo tax ñu ne def nañ ko ngir feet gi des koo def ngir tudd yàlla ak topp yàlla ak bari looy jéggalul sa boroom subhaanahu wa taala loolu mooy feete lislaam feete lislaam yi nag bokkut ak feeti yéefar yi. ab jullit nag day xàmmee lim moom ak lim moomut lim bokk ak lim bokkut waaye du jug rek lu jug fëkk ko yóbbaale ko mu jàpp ne ma loola ca la moom la moom ca bokk loolu ab jullit daf koy moytandiku. kon li ñu war mooy toroxlu ak sant yàlla ci kattan gi ñu suñ borom may ñu woor weer yi ba mu jeex naafile ko ca nam ware jegele ko ngir yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar. bokk yi nan fàttaliku fii ci jullikaay bi ñan fi daan bokkal li julli moo xam ay baay lan moo xam ay maam lan moo xam ay jegeñaane lan moo xam ay sëriñan moo xam kum mën a doon ana ñu tey ñoom ñëpp jóge nañ fi ca seen coobari jëleelu leen fi yàlla mii leen fi indiwoon moo leen fi jëlee. buñ leen fàttalikoo loolu ñun ñi fi desandi suñu jëmm yi kon danañ ko jéem a teg ci siraatal mustaqim ngir yàgg-yàgg dañ leen di fekk. loolu nag bokk yi ñooñee dem nan bàyyi xel ne luñ liggéeyal woon yàlla fii duñ ko fekk fee ñu jëm ak kum ci mën a doon. kon nag li ngay am ëllëg ci fii ngay góorgóorloo ngir man koo am fële. ñooñee dem di suñuy baay ak suñuy maam ak suñuy yaay bàyyi nañ fi ay kër bàyyi nañ fi ay soxna bàyyi nañ fi ak njaboot seen gannaaw dañ koo miraas moo xam miraas ma jub moo xam miraas ma ñàkk bañ a jub. lan fi bàyyi yenn ci doom yi di ko xëccoo kenn ku ci nekk naan maam moom lii ñooñee di ko xëccoo bisa ngi ñëw ñu xëccoo seen yëf ba xëccoo waaye lan doon ci seen baay. loolee ne ku ko dul bàyyi xel lu loo neex ci àdduna defal loolu mi ngi suñ kanam. alal ju bari gën amoon sordaar yi leen ñun amoon taaliba yu bari leen amoon bu dee buura sordaar yu bari lan amoon bu dee sëriña
taaliba yi bari lan amoon bu dee borom kër la njaboot gu bari gan amoon ala ñu tey dem nan ba leen fi bu leen yarul woon teg leen ci siraatal mustaqim jàngaluñ leen defaluñ leen la ca war négul woon ci ak njub defu woon lu baax fee mu tëdd dara du ko fa jariñ ku mu mën a doon kon nan bàyyi xel ne danoo tukki si ci bisa ngi ñëw da leen ñibbi ab tukki nag lu mu yàgg-yàgg kuy ñibbi boo soñoon njaboot ga nga bàyyi da nga yóbbaale sërite boo leen jox sërite bi ñuy yóbbaale nag fii mooy lan jëf ju baax laa tashtari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran bidduja fa sa yandam man baa nuuran bidduja fa sa yandam ku jaay ak leer jënde ko lëndam da nga perte te jamono jii ñu toll ku bàyyiwul xel li xew jamono ak li jamono di feeñal ak li doxal da nga jaay ak leer jënd ko ak lëndëm ndax nit ñi gëmatuñ lu bari ñi alal leen gëm ñi matériel leen gëm ñi àdduna leen bëgg ñi nangam nan jéem a jël loolu lépp sànni fële jël suñ borom teg ci ak jëf lu baax wabtaghi fi ma ataaka allahu daar al axir wala tansa nasibaka min addunia bokk yi bu ñu àdduna war àdduna képp kum ko mas a bëreeg moom mu daan la sëñ Moussa Ka nee na woon njëkk a war addunaay sa ndam bala laa war kenn ku nekk li sa ndam mooy njëkk a war adduna mooy sa ndam bala laa war kon nag war na buur war na baadoo la ñu ñëpp adduna war na leen may fàttali ne li ñuy gis ci bisu tey bii moo xam ab sañca bu rafet la moo xam ab taar la moo xam lu mu mën a doon yàlla soxlawu ci dara ëllëg libaas bi gën ci suñu borom sàkk ko ci ñun mooy al libaasu taqwa mooy ragal yàlla koor gi ñu génn liñ ko doon woore la ca yàlla gën a bëgg mooy laallakum tattaqun ragal yàlla googu yére yi ñuy sol lu mu jekk-jekk lu mu rafet suñu borom xoolu ko yonente bi sansam nee na moom yàlla xoolul ni seenu bind xoolul seen melokaan xoolul seeni yére li muy xool mooy alqalbu salim mooy xol bu sell bis boobu nag yawma laa yanfau maalun wala banun illa man ata allaha bi xalbin salim kon nan defaraat jukka yi sellal xol yi fóot ko ba mu set wicc kenn ku ci nekk la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom kenn ku ci nekk nga def na sa bopp sa morom bàyyi xiiroo beeg ŋaañoo bi ëpplante bi dégg ak yenn melokaan yi nga xam ne du melokaanu jullit ñu fas yéene koo génne suñu bopp te bëggante soppante ngir yàlla wala taxaasadu wala tabaaxadu wa fi lasi yanmi lhuda taxaadu Cheikhul Xadim nee na bu kenn iñaanante wala taxaasadu bu leen bañante ca lépp loo xam ne dana tax nit ki sax ci ak jub Sëñ Tuubaa nee nan sax ca loola bokk yi maa ngi dénk sa bopp di leen dénk te di leen fàttali yenn ci dénkaane Cheikhul Xadim Sëñ Tuubaa nee na woon àdduna ñaari yoon doo nga fi am bii mooy yoonu jàmm yàlla bii mooy yoonu mooy yàlla al ibadatu wal masiya nee na ibada gi fi mu lay yóbbu mooy àjjana masiya bi nag fi mu lay yóbbu mooy sawara daane nag l'islam mooy yoonu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam inna diina inda allahi al islam diina ci suñu borom subhanahu wa taala mooy l'islam wa man yabtagi gayra al islami diinan falan yuqbala minhu képp ku sàkku leneen lu dul l'islam mu sa diine suñu borom du ko nangu loolu moo lay xamal ne kon ñun ñëpp li ñu war mooy ñu sax ci diine l'islam diine l'islam ji ñu nag nga xam ne moom la ñu yàlla saxloo mooy lu ci waaye mën nañ koy góorgóorlu mooy li ma leen doon fàttali ci suñu xalifa mii di leen ko fàttali muy li fi mag ñi bàyyi woon ñi wuutu nan donn nan sàmm ndonal mag ñi fi wuutu woon kenn ku nekk sa kër bàyyi boo gisee sa bàyyi la fi sa bàyyi bàyyi woon jéem koo sàmm kenn ku ci nekk sa kër bàyyi la fa sa bàyyi daan def ca mu ci lépp dëpp ak diine nañ ca góorgóorlu di ko def waaye sa bàyyi jóge fi nga bàyyi la sa bàyyi nekkoon nañ topp sa bakkan ñu naan la yaay sa xalifa bàyyi wala lu mën a doon soo àllëgee bu àllëgee da nga lay ak borom bi subhanahu wa taala am loolu nañ koy bàyyi xel xalfu ak xalifa nag bokkuñu xalfu ak xalifa bokkuñu fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaat wa tabaau sahawaat fa sayalqawna gayya xalf mooy ki wuutu baayam toog ke sées ku baayam daan toog ñëpp di ko xoola baayam mu dee yoom na ko baayam bàyyi woon baayam ku fonkoon jàkka ja la dootu dem ci jàkka ja baayam ku daan dimbali nit ñi dootu dimbali kenn sànq na julli topp bakkanam lu ko neex di def kooku mooy xalf xalifa nag mooy ki toog fi baayam toogoon mat sëkk baayam lu baayam daan def mu yokk nan bàyyi xelin ne sukkandiku ci sa fi bàyyi lu baax la waaye fexe ba def sa gannaaw bàyyi nga defal lu ne wax ne yow mii def nga fi dara moo gën laa taqul asli wa asli abada innama aslu fata ma qad xasal xad yasudul maro bi gayri abbin wa bi usni sabak irxaamu zaxal
saa baay ñi la meloon saa baay fi def lii saa maam fi yow loo def jël sa bopp yow loo def man maay kan ak man lu ma def kon sukkandiku ji fi bàyyi baax na waaye fexeel ba def dara mag ñi fi wutu woon ñëpp borom penc mi kenn ku nekk bi fi ka nga wutu jugee def nga dara ba ñëpp mën koo gis jaar nga ci fa nga war a jaar ko gis ndaw ñi fi des nag maa ngi leen soññ di sëñ saa bopp te ñu nekk toog a seen jataay yi bàyyi nan góorgóorlu sax ci njub ku leen gis naw leen ci bañ leen a xeeb loolu rek moo am solo doon sa baay nag doon sa baay da koo gën doon sa baay da koo gën loolu nag li muy tekk mooy kenn ku nekk ci ñun na nga góorgóorlu fa sa baay tegoon sa tànk nga teg fa sa tànk lu yàqu bu mu yàqoo ci yow waaye luy defaroo na defaroo ci yow njaboot nga uuf ñëpp amul kenn kuy uuf ak njaboot te ñii àndu ñoo ñëw ñii bañ a ànd ak yow nag bul xool ñi ñàkk ànd ak yow jëlal ñëpp uuf ca xoolal leen jëmmi ka tax nga tokki jataay ba loole bu ñu ko defee fu mu mën a doon ak penc mu mën a doon kër gu mu mën a doon loolee bu ñu ko defee mbir mépp ay dox ca kenn du mer kon nag sëñ diine lislaam moom mooy loolu sëñ Tuubaa dellu waxaan ne ci topp yàlla mooy lépp lu ngeen xam ne gis ngeen ko mu wuuteeg topp yàlla na ngeen bàyyi loolu waaye tamit lépp loo xam ne ragal ngeen ko mu wuuteeg luy topp yàlla nee na su boobaa na ngeen bàyyi loolu xam ne loolu ak mooy la sëñ Tuubaa wax ne man farra ila ridaaw farra ilayhi ma yardaaw képp ku daw jëm ci ngërëmal yàlla ñoo di ngërëmam ñoo jox la wa man farra ila xayri ridaaw farra ilayhi kullu ma yaqaaf képp koo xam ne da ngaa won yoon wi gannaaw loo xam ne du la may ngërëm yàlla li lay ragal dàq la ci dana la jot sëñ Tuubaa dellu waxaan ne àdduna ak alaaxira fi nekk ne yawmal qiyaam day sàkku nit ki te du ko bàyyi mukk lu dut dafa jël ba kanam kon nag na nga daw àdduna ji te xam ne foo mën a ne ak loo mën a def ak fu mën a doon bis nañu ñëw suñu borom ropp sa bakkan ropp sa ru yóbbu la barsaat kon nag balaa looloo ñëw nag na nga góorgóorlu su dee àdduna bii képp ku koy sàkk doo ko dab loo ma sa am mukk ci kaw suuf li ngay sàkk bokk yi ku faatu bàyyi nga mébét gis nga gars yi bari ay procès amoon nan ko laata procès yee mat ñu faatu ku faatu bàyyi mébét yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn du faatu ci bàyyi woo mébét ca kenn nit du faatu ci sa war sa géexu kon nag lu fa jër ci àdduna nit ki saggana jaamu yàlla dégg nga bañ a nekk ci ak njub amul sëñ Tuubaa daana wax mag ñi dem leen jaamu ji yàlla jaamulu ma leen yàlla sama bopp laay jaamulu yàlla dem leen jaamu ji yàlla kon mbir mi buñ ko teg ci bakkan nan bàyyi xel ne sëñ Tuubaa moom la mu daan woote mooy kenn ku nekk sax ci jub ci jaamu ji yàlla waaye yaakaar ab sëriñ guddi gu jot maanaam mu dàq laa jaamu yàlla na ca biir jàkka ja yow nga ne ci lu la neex te naan sëñ bi laa yaakaar seetaata sa bopp benn sëriñ jaamulu du ab taalibe yàlla benn taalibe tamit jaamulu ab sëriñ yàlla kenn ku ci nekk la ngay jaamu sa borom daf la koo digal sëñ Tuubaa nee na woon yaakaar àjjana ca jaamoo yàlla teg ko ci sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na comme na ci yow da ngaa waru rajaau jannatin bila taatin bi sunnatin maayi gururun yaati sëriñ bin yaakaar lu weex tàll la yore nekkul ci ay caaxaan nekkul ci ay fo ñim mag ñim yoroon teg leen ci jub ñu nekkuñu woon ci ay caaxaan nekkuñu ci ay fo ndaw yi léegi nan wëlbatiku yéen seenam xel teg ko ci ak jub te bàyyi caaxaan ak fo yi te ak li ñuy askane la biir yoon wi te bokkul ci yoon yi ndax borom yoon yi bu di koon lu bari dana ko génn ci xam ne lii bokkul ci yoon yi te nit ñaa ngi koy dugal ci yoon yi di ko askan yoon sëñ Tuubaa nag nekk foofu ujaddidu bi tawxid wal furua maa tasawufin xawaa buran diinun siwa islami laa yuhmad inda lillahi bihi nu jaddid l'islam rek ko fi ñoroon l'islam dañu ko ñoroon ci la yoroon mag ñi loole nañ ci gën a góorgóorlu loolu nañ ci gën a góorgóorlu ci xam ne jaamu yàlla gam doon jaamu yàlla kenn ku ci nekk sag jaamu yàlla bokk yi fi nii mujjantale mooy dénkaane bi sëñ Tuubaa waxoon ne maa ngi leen ñu dénk ngeen soxla woo yéen julli ni lu leen di gunge di leen wetti li ëllëg seen biir bàmmeel istaqilu bi maa yusayiukum ila qabrikum wa yuannisukum fii na ngeen soxla woo li leen di gunge ëllëg seen bàmmeel ca di leen fa wetti li ñu ne ko loolu mooy lan mu ne alaa woowu al amalu saalih sëñ Tuubaa nee na mooy jëf ju baax nee na jëf ju baax moo lay gunge moo la wetti sir bàmmeel lu mat a bàyyi xel la jëf ju baax mu ne liimaan l'islam ihsaan mooy yëlay wetti li nekk sir bàmmeel jëf ju baax moo lay gunge waaye la lay wetti li mooy liimaan ak islam ak ihsaan dana liimaan nag mooy lan mu ne nga bañ a bokkaale yàlla
dara bu kenn wutal yàlla morom bu kenn wutal yàlla morom qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad sëriñ bi du yàlla donga bi du yàlla soxna si du yàlla képp ay yàlla koo fi jiñ yàlla bisa nga ñëw ñun ñu tëral ko nga xam ne kii du yàlla kon yàlla moom nga xam ne mooy yàlla sëñ Tuubaa nee na nan bañ a bokkaale yàlla te sëñ Tuubaa wax na ci ne lépp lu rot ci xel ba nga jàpp ne noonu la yàlla mel yàlla wuute na lool fa kullu ma yaxtar bil baali fa bi xilaafi zalik kon yàlla mooy yàlla kon maa ngi dénk sama bopp di ko dénk ndawate na ndaw ñi toll ci ndaw léegi-léegi nga dégg ñu wax terme yoo xam ne waxuwut bul fonk sa kilifa ba def ko yàlla bul fonk sëriñ bi ba def ko yàlla dégg nga ak ku ma doon yàlla mooy yàlla kenn du yàlla yàlla moom mooy yàlla kenn du yàlla loolu ñu bàyyi ci xel ñaareel ba mooy l'islam mooy lan mooy lépp loo xam ne mën nga koo def muy li yàlla digle julli woor aj màkka la jaaju sëriñ bi nee na nga def lool l'islam nag mooy rafetal mooy nga bañ a ges nga li ngay def nga def ko ci bañ cee gestu doomu aadama yi moom kuy def ci gestu bis da nga bàyyi da ngay def rek ngir yàlla li ngay joxe def ko ngir yàlla li ngay jàmm def ko ngir yàlla fi ngay jëm def ko ngir yàlla waaye diw bu du woon a diw du ma la jox bu du woon a diw du woon a diw ku koy def lee nga gaare ndax doomu aadama ay couleur ki jukko la yore bu la gërëmee tey amaana ëllëg mu mere la bu la gërëmee tey ana ëllëg mu mere la bu fekkee nag da ngaa ragal ku la mere te bëgg ki lay tagg te bëgg a def lu baax ku ne ci àdduna doo dem sëñ ma Cheikh Mbay nee na woon maqaafata zammi wa xubbul matxi li sax si ñuy jabaana ku la xapin nee na jëmm joo xam ne da ngaa bëgg ñu lay tagg rek kenn du la xas kenn du la ŋàññ nee na ban bodi àdduna yu yaa ko boole yaa ko dajale kon faaw bala ngaa dem da ngay nangoo encaissé liñ lay xas nga di ko muñ boole nag lu baax li nga di ko jël àdduna ku ne wut a encaissé doo dem yàlla ñi fi jaaroon yëpp ci ay yonant ci ay xutbu ci ak ju mën a doon ba ci Seyxul Xadim mii lu nga wax nañ ko waaye dafa muñ lépp rek ba am la ma bëgg kon loolee nañ ci bàyyi xel loolu yi nañ ci bàyyi xel la sëñ Tuubaa dénkaane woon nag mooy na nga ragal yàlla ragal ku ragal yàlla ragalul ku ragal yàlla bàyyi lu bon bàyyi ku bon bàyyi fu ñuy defa lu bon loo xamul bu ko wax loo amul nañ ca maandu salaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kullu aamin wa antum bil xayri yal na yàlla fekkal waa déwén kon ñun ñëpp ñu tàllal Serigne Khalifa ñaanal mbooloo mi ñëpp fekk waa déwén ànd ak wir ak kattan ak tal moom it ñu di ko ñaanal yàlla may ko wir moo kilifa am gu baax gee di sëñ Malick ak suñ kilifa yii ñu ñaanal leen suñu borom may leen wir dafa leen gudd fan gu ànd ak ay am sag lañ ci suñ penc mii buñ geesoo gis leen ñun ndaw ñi nga xam ne ñun leen dénk lépp suñ geesoo gis kilifa yii suñ xol day sedd leen amu fit ti ñuy wax salaamaaleykum wa rahmatullah